yéen senis bi nga xamante ni tukkee xaalis ak muslaay rek ngeen di wër maanaam jaaro yi de maanaam lu ne la ci àndal moom laa ilaha illallah maanaam sirru ba nekkoon ca jaaro bi yonent yàlla Suleymaan ba ah man de jokkoon na ma ak sëñ Bam ci fexe leen ci am jaaro yi macha allah senis bi fexe leen a am ci jaaro yi man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot ci macha allah sëñ bi. gouvernement bu Congo daal dinañuy faat 102 personnes téeméer ak ñaar semaine gii ñu génn am itam yeneen 70 yoo xam ne ñoo ngi leen di waaj a faat bu ñu sukkandikoo ci ministre de la justice bu nekk foofee ci réew ma ñoom ñi ay at seen at mi war a toll ci diggante 18 jàpp 35 ans maanaam fukki at ak juróom-ñett jàpp fanweer ak juróom ñoom ñi nag nee ñu daal ñoom dañoo dëkkee di sàccaka defi ñaawteef foofee ci réew ma ñu di leen wooye bande urbaine ak itam di leen wooye itam kuluna ñoom ñoo ñi nekkoon ci ñu jàppoon leen kon faat nañu leen ci kaso bu nekk fële ca RD Congo nga xam ne daal 45 personnes faat nañu leen ci njeexintalu mois de décembre bii am itam yeneen 57 yoo xam ne itam faat nañu leen ci dernière 48 heures yii. léegi nag am na ñeneen ñoo xam ne itam 70 personnes lañu ñoom fi mu ne nii jël nañu leen ca Kinshasa agsi nañ ca prison boobu nga xam ne itam seen waxtu képp la ñu xaar ngir faat leen ñoom itam ñoom ñii nag li tax gouvernement bi da koy jël. mooy daal mooy tiital itam bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoo di opinion bi foofu ci lépp loo xam ne wàllum criminalité la foofee ak itam ay jëfi ñaawteef ak caaju ak i caaju daal yooyu kon dañ ko fas yéene kon dakkal ci réew mi ndax lam faam dafa daal di kon jéggi dayoo lool donte nag ñi yëngu ci wàllum àq xeex wàllum àq ak yelleef doomu aadama moom ña ngay am njàqale ci mbir mi waaye daal ñoom moom foofu daal loolu ñu daal tàmbali ministre moom wax na ko mu leer nañ lii daal moom lañ fi signé taxaw képp ku defate yenn yi dana lay appliqué ci yow peine de mort faat la ndax mënuñoo dëkk di fitnaal askan ak caaju am na solo nag ñu leeral ne ca RD Congo peine de mort amoon na fa ñu jëlee woon ko fa 1981 waaye dañ ko indiwaat depuis 2006 boobaag léegi nag kin ci mujjee kon exécuté ne ñu 2003 la woon mars 2024 bi nag am na ñoo xam itam faat nañu leen ci ndax gouvernement bi dafa am ñu jàppoon ñoo xam daal dañoo bëggoon amal coup d'état xam ngeen ci réew ma am nañu doon jéem a coup d'état surtout ñoom itam bañ leen attee faat nañu leen ñi itam dañoo jaaree kon ci loi boobu kon daal leen di faat muy kon 102 personnes yu ñu faat ak yeneen 70 yoo xam ne ñi ngi xaar itam ñoom itam seen bis ngir ñu faat leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. senes bi fexe leen a am ci jaaro man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot macha allah sëñ bi.